asalaamualeykum dalal ak jàmm ci sunu chaîne Fathul Akbar TV fii dañu fi wanne lépp luy jàngaleem alquran l'islam bu leer. fii dañuy yëgle itam mbay mi ak yorunu jur gi ngir yokk liggéey ak yokk dund gi ci Sénégal. bul fàtt abonné ci sunu chaîne nga bësal cloche bi ngir nga jot lépp lu bees yàlla na suñ liggéey barkeel jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Fathul Akbar TV sunu abonné yi ñoo ngi leen di dellusiwaat di leen nuyuwaat di leen ziaraat di dellusiwaat si tool yi comme ni ñu ko daan defee rek di nuyoo bu baax a baax di fekk si sunu benn technicien bu nga xamante ne xëy na bu ngeen gisee kanamam daa ngeen ni kii daa ngeen xamoon ngeen ko ci beneen fasaan maanaam moom si ajjuma yi daa ngeen faral gis xutba yi muy faral def ak yu mel noonu tey nag ñooy ñëw moom ci tool yi ndax moom itam technicien macha allah bu am solo ci mbay mi. moom lañu doon dal moom lañu ziar si woon tey ñem ko si toolam bëgg waxtaan ak moom ndax dafa am benn mbir mu wante daf ko yor fii diriger ko jiite ko wax dëgg yàlla si liggéey bu am solo moo taxoon ñu fekk si li muy liggéey nekk lu am solo si baykat yi ndax buñ si royee rek danañ si gis résultat bu baax. waaw Imam Bathie Mouhamadou Bathie Gueye ziar nañ la. waaw asalaamaaleykum Alaaji Mamadou ñu ngi lay dégg la ziar bu baax a baax. waaw ñoo dellu si ñoo ñëwoon tey fii ziar si la si tool bi ñu naan Mustapha ñëw ziar si la doon bëgg waxtaan ak yow si mbir mi lan mooy Mustapha. jërëjëf Mamadou waaw Mustapha benn programme la bu nga xam ne américains yi ñoo ko fi créé woon ay année 2010 yooyu ànd ak waa Code de la paix yi nga xam ne programme bi USAID ñoo ko financé woon waaye mu nekkoon programme bu nga xam ne dañu ko def ci réew mi lépp yàlla dogal ñun ñu bokkoon ci deuxième groupe bi nga xam ne formé woon nañu en 2012 ak si yeneen nawle yi nga xam ne ñu ci département yi Sénégal yëpp boo seetloo fii ci Sénégal seetloo 45 département la ñoom seen premier groupe amoon na ba 40 et quelques personnes bu ñu waree dem ba yokk nag ñu commencé di yokk ba am na département yu mag yi nga xam ne am nañ fa ñaar wala ñett waaye fii ci département Saint-Louis moom man kese man la fi jotoon jël comme Mustapha nag baatu anglais la bu nga xam ne bu ñu ko traduire ci français day mel ni mooy producteur modèle alors maître de producteur nga xam ne producteurs yi paysan modèle wala maître de paysan nga xam ne baykat yi dañuy ñëw di xool caw ñu ngay liggéey sa tool di ko dem di ko tasaare ci seen yeneen tool. waaw Imam ziar nañ la macha allah li nga wax am na solo maanaam daal li nga expliqué Mustapha dañuy bëgg gox bu nekk ñu wut fa benn modèle nga xamante ni royukaay lay doon daal mooy maanaam li ñuy wax modèle moom mooy royukaay nga xam dañuy roy ci moom ngir mën a moderniser mbay mi dina jëmal mbay mi kanam. waaw ñoom seen nan la ñuy liggéeyee am Mustapha. waaw ñoom seen modèle bi nga xam ne moom la ñu doon jéem a saxal mooy jéem a fexe ba hectare wala genn hectare bi nga am nga mën ci génne ay produits yu bëree bëri nga bay ci lu bëree bëri maanaam ci ay xeeti mbay bu dee loolu tool bi suuf bi yaatuwul dafa am ay gàncax yi nga xam ne dañuy mën a ànd nga jël bii dugal si bii benn espace bi nga am fi mat ñetti spéculation wala lu ko ëpp sax dana tax nga gën a sakkanal sa produit dana tax tamit gàncax si boobu benn bu nekk di aar moroom ma benn bu nekk tamit li nga xam ne moroom soxla na ko te moom mu yor ko naroon ko sànni da koy jox moroom mi bu ko defee ñu jàppalante maanaam daal day jàppale environnement bi ci yu bëree bëri nga xam ne ci barab bi nga nekk day am da nga fay mën bay mbayum dër mën fa bay garab mën fa bay mbayum nawet mën fa tamit def li nga xam ne mooy ay compost ak yu mel noonu. macha allah li nga wax ni am na solo maanaam daal li nga waxee nii daal loolu noonu wax dëgg technique culturelle bu am solo la maanaam moom la tubaab bi moom la technicien yi def association culturelle maanaam jaxase ay culture yi nga xamante ne benn bu nekk dana am lu muy jëriñ morom waaw ci ñoom ci ndax soo xoolee fii nu taxaw nii rek dangay gis naanaa ji ak papaay yi ànd limon yaa ngi nii di génn ci papaay banaana yaa ngi nii wax dëgg yàlla ak aussi tamit ay garab yu nga xamante ne arbre médicinal la plante médicinale la ñu nga xamante ne dañuy faj ay nit yooyu yëpp gis nañ ko fii soo taxawee di xool ci diir bu gàtt rek kon daal wax dëgg yàlla li nga wax nii am na solo maanaam ndax am na si fii nii am na impact si nit ñi ndaxte nit ñi ndax ñoo ngi ñëw di gëstu di xool affaire yi leen roy wala daal amul kii daal ndaxte des fois nit ñi moom nga mën pour nga changer ko dafa xaw a jafe. waaw dëgg la lu xaw a jafe la waaye boo seetloo programme bi nga xam ne mi ngi déroulé carrément dañ naan def année bu nekk dañuy def wala année bu nekk ñu jël ñaari journée ci année bi dajale fi waa gox bi yëpp wan leen modèle bi ñuy liggéeyee defal leen ay formation ñu génn yóbbu benn programme bi nag dafa xaw a taxaw comme USAID programme yi bari ni mu taxawee waaye depuis boobu tamit formation yi nga xam ne jotoon nañ ko def xam-xam bi nga xam ne bàyyi woon nañ ko fi ak ñun ñu continuer tamit di ko lawal si ñi nga xam ne ñu ngi jëflante ak ñoom ñu bëree bëri léeg-léeg tamit ñu ay prestation si yeneen tool fekk baykat bu nga xam ne xëy na ci fii la xamee ni kat suñu zone bi mën na ñoral garab mu wut ay pépinière parce que daan def ay pépinière di leen jaay ci njëggu yomb
pépinière yooyu ñu leen koy jox di leen greffeel changé leen ko bu ñu bëgg fekk leen seen tool tamit di leen ko jëmbatal ni ñu defaree cuetage ak ni ñuy taayee ni ñuy greffé di leen ko jàppale ba nii léeg-léeg benn baykat interpellé ñu ci soxla bu mu am ci yu mel noonu nga xam ne xëy na xalaat bi fii la ko jëlee ci tool bi jàpp ni war na mën am lu mel noonu ci toolam ñu commencé si jàppale ndànk-ndànk. macha allah yéen nag aussi tamit dama doon si formation yi ñu fi leen jot danañ gis ngeen utiliser ay produits yoo xam ne yéen a koy defaral seen bopp loolu moom nan la demee. waaw loolu bokkoon na tamit ci programme yi nga xam ne coordonnateur ak programme Massfam gënoon na ko fonk muy wàllu wàññi pesticide bi maanaam produit yi nga xam ne poson lay doon ci doomu aadama wala ci jur gi ñu ko gën a wan a wàññi loolu moo tax doon jàngal nañu lu bëri ba ni ñuy defaree ay produits yuy aar gàncax gi lu mel ni xobi niim yi wala doom bi wala lu mel ne kaani lu mel ne papaye ak yu mel noonu nga xam ne ak laaj ak lu mel ne madaar pétrole nga xam ne da nga koy jël di ko def ci gàncax gi ngir au lieu kon ngay jëli poson bi nga xam ne day des ci gàncax gi soo ko jëfandikoowul lu baax ngay jël yooyu nga xam ne naturel la ci gàncax nga ko jëlee delloo ko waat ci tool bi mu aar ko ci wàllu kaw ak ci wàllu feebaru suuf yi tamit. macha allah kon daal maanaam daal yéen daan ngeen defal seen nématicide bopp insecticide bopp fongicide bopp yëpp daal ci ni nga waxee ni ngeen jaxasee yooyu daal yëpp am ngeen te yëpp di ngeen génn tool bi yëpp ci biir tool bi lañ koy jël waaw yëpp daal di ngeen génn tool bi maanaam ay papaye yeexu papaye yi nga waroon indi di ko dindi di ko sànni ñu nëpp si tool di indi feebar wala kon ngeen def da ngeen ko transformé bu ngeen nga xam ne da ngeen ko utiliser pesticide yi maanaam te loolu wax dëgg yàlla si entrepreneuriat la bokk maanaam fexe ba nga xamante ni di nga jënd lu néew te di jaay lu bëri ñoo def ni am na solo mbaa kii yooyu noonu yéen a ngi koy def recette yooyu yéen a ngi koy toppatoo ba léegi waaw ba léegi moom lépp lu nga xam ne bàyyiloon nañu ci xam-xam ñu ngi koy jëfandikoo ba léegi parce que ba fi ñu nekk nii si pépinière xeetu pépinière yu bëree bëri buñ koy def dañuy wut xobu niim dëbb ko bu mu nekk pat ñu mélangé waale suuf si day dimbali ci wàllu maladie fongique yi ñu ngi si biir suuf day dimbali tamit ci wàllu nématicide ak yu mel noonu ndax produit pesticide bi yi poson yi bari na si yu nga xam ne baax nañ waaye nag baykat yi ni ñu koy utiliser ni ñu koy jëfandikoo léeg-léeg dañ ci abusé ba nga xam ne dosage beeg daar beeg yu mel noonu duñ ko respecté kon nag léegi moyen de risque mooy nga jëfandikoo yi nga xam ne yooyu moom du ay poson. maanaam daal ci li nga wax ni daal seen technique bi ñu leen jàngaloon pour ngeen di ko jëfandikoo pour ku ñu roy leen dina tax usage sécurisé des pesticides daa ko def benn ñaareel bi agriculture saine et durable dana am maanaam mbay mu nga xam ne dana sell te dana gudd fan maanaam su suuf si comme suuf si dañ koy donnante war nañ ko sàmmati am na produit yoo xamante ni si day yàq suuf kon su ko defee sax su ma fekkente ne dama ko utiliser bu baaxul sama doom bi bu ñëwee bëgg doon suuf si du doon suuf si baax non fekk na waaye yéen bu ngeen di defee bu ñëpp toppee incha allah pour doon suuf si daa fekk suuf bu riche bu ngeen dafay fekk te aussi tamit suuf bu sell gàncax get ku ko jëfandikoo yaakaar naa doo si am benn kii taw feex nga si am waaye ci biir ni nga doon expliqué ni moom ngeen def xëy na nit ku ñuul moo dul bind waaye sunu maam yi bu ñu daan expliqué ni ñu daan bayee fii daanaka noonu lañ daan bayee ñu daan jël benn poke ñu def si ñetti gàncax gàncax buy law gàncax buy màgg jëm ci kaw ak gàncax bu nga xamante ne si day am ay reen maanaam yooyu daal ci ni Moustapha Am di waxe ni ngeen wax ni moom moo Moustapha Am noonu lañ leen di orienté yéen ci orientation boobu lañ leen jëmale kon wax dëgg yàlla mooy lu nga xamante ni si mooy technique boo xamante ne si xëy na fekkoon nañ ko fi waaye nag dañ ko gën a doon commencé réer ñoom ñu dekkalaat wax dëgg yàlla macha allah loolu am na solo léegi nag si tënk si wàcc xëy ndaxte xëy na dafa xat xëy na daan fi dellu saat beneen moo bëggoon nga am loo ñaax suñu mbokk baykat yi rek ba nga xamante ni si ëllëg ñuy daañu mën a xool daal ni ñuy defee daal ba mën a am agriculture saine et durable seen suuf sell seen yaram am wér gi yaram ndaxte xaalis la ñuy wut te xaalis nag boo si demee wér gi ñàkk wér fekk la ca boobaa pour nga am xaalis dootul yomb waaw li ñu leen di dénk daal dénk suñu mbokk baykat yi comme ñun mooy ñu tàmm di bay ay xeetu mbay yu bokkul si suuf ndax gàncax bu nekk am na lu mu soxla di ko jëlee ci suuf mais am na tam lu nga xam da koy am di ko bàyyi ci suuf bi kon bu xeet yi bëree li ngay jëlee si mën naan yaa ngi koy delloowaat beneen bi des mooy tool bi nga am li muy ndaw di nga fa mën dugg ci tool bi jëlee fa lu nga xam ne si wàllu nutrition dana dundal doomu aadama ci bonne nutrition nga xam ne dana lekk mu war a lekk xeet yi mu war a lekk yëpp dina nekk ci tool bi loolu programme Massfam daf ñu ci ñaax beneen bi ci des mooy wàllu engrais ak produit pesticide bi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax mënuñu ko jàkk jëfandikoo waaye nag ñu xool baax na la ñu koy jëfandikoo technicien yi ñi nga xam ne ñoo ko defar ba xam li ci nekk li ñu ci digal ñu gën di ko sàmmonteel ndax bu ñu jëfandikoo rek lii war naa ci def lii waaye nag sax dama bëgg mu gën a sax mu gën a aay déedéet boobaa yaa ngi commencé di yàq
loolu nag li ñu ciy dimbali mooy ñu fonk compostage nga xam ne déchets yi nekk ci tool bi yëpp dañ ko mën jël jëfandikoo waat ko mu nekkaat fumier nga delloo ko ci tool bi fonk tamit produits naturels yi nga xam ne ci tool yi ñu koy jëlee wala bu ko defee incha allahu rabbi mbay mi dina gën a sell te suuf si tamit dina gën a dund ndax suuf moom du yokk te nit ñi dañuy yokk te saa su nekk dañ koy soxla kon nag lu ñu mën a def pour sàmm ko bu mu gën a wér rek dafay gën a amal njëriñ ñun suñu bopp suñu wér-gu-yaram waaye day amal njëriñ tamit askan yi nga xam ne fi lañ leen di bàyyi ëllëg ñu ñëw suñu gannaaw beneen bi des mooy programme Masfa yi nga xam ne jot nañ leen formé jamono ñu toll nañ ci ay 100 wala lu ko manqué tuuti ñun ñëpp ñu ngi tënku ci benn association bu nga xam ne chaque semaine dañuy déggante di jotante information yi kenn ku nekk di ñaax moroom loolu rek bokk na ci li nga xam ne day wéyal programme bi nga xam ne kenn ku nekk loolu naroon génn sax wala loolu naroon fàtti su moroom dañ la ko fàttali bàyyi loolu ci xel ba tax programme bi moom xëy na partenaires yi nga xam ne ñu doon jàppale dem nañu mais xam-xam bi ñu bàyyi loolu moom dañ koy gën a yokk waaye gënul wàññeeku. macha allah loolu am na solo ndaxte li ñu naan jàng moom du wees te aussi tamit fàttaliku moom dana gën a dëgëral xam-xam ñu wax ni si biir wax sànq ñoo ngi lay gërëm baax si biir wax sànq dafa am lu mu déggaloo si muy compostage nag dafa am ñoo xamante ne béykat yu bëri dañ koo xaw a sàggane te bari na comme béyum nawet bi maanaam jamono yoo xam ne suuf dafa tàng bari nag ñoo xam ne seen gàncax loolu moo ko yàq dañuy jël fumier organique boo xam ne décomposé gu ñoragul nga xamante ne dañuy ñëw fekk seen gàncax buy màgg buy tóor buy def nangam ñëw sotti ko ci ngir gën a nga xër bëgg mu gën a yokk bu fekkee ne boobu ñoo ngay yàq seen gàncax te compostage boobu mu la wax bu fekkee ne utiliser nga ko defan sa compost boo soxlaa sa xoolee sa suuf mu laaj doole boo tibbee sa compost def ca rek yaakaar naa dana xéwal dañ si yokku te loraange du ci feeñ kon ñu ngi leen di ñaax bu baax a baax si wàllu compostage ak aussi utilisation ci engrais bio yi ak ak engrais bio yi ak produit bio phytosanitaire produit bio yi nga xamante ne dañ koy utiliser te aussi tamit ay garab yi nga xamante ne dañ koy utiliser comme saab bële ñu koy wax nebedaay ak am na ñax mu dëkk fii maanaam ñax yu bëri daal gis nañ fii ñax yi nga xamante ne ñuy def médecine traditionnelle ñu ngi ciy conseillé nit ñi ñu koy utiliser yu bëri gis nañ ko fii si tool bi wax dëgg yàlla li am na solo nooy ñaan suñu abonné yi ñu partagé ko aimé ko su ko defee ñeneen gis ci jot si ndax mu gën a am njëriñ ci Sénégal su ko defee suñu mbay mi gën a jëm kanam macha allah jërëjëf jëf sa beneen yoon